mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziyaare ñoo ngi fi Kër Massar fekk fi nga xamante ne mooy Mama Lamine Sarr ñu fas yéene waxtaan ak moom ci xew-xew bi nga xamante ni démb moo am fële ci arène nationale bi du combat bi doxoon ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux ni ko gars yi abordé xeex bu métti ba ci ñaari ponkal bëre ba yàlla may ndam ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2 ñu fekk ko fi moom Mama Lamine gëj koo gis lool nag waaw namm ko suñu xarit bi woon dañ lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp su ko defee ñu waxtaan li nga xamante ne moom mooy xew-xew démb. waaw Lamine maa ngi lay fay di wax onze billah bismillah na wala yàlla jërëjëfe borom Touba ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd bi di gërëm suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ suñu Abdourahmane Mbacke yàlla na yàlla yokki leeram te tas ñu si barkeem di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu Baye Karim Mbacke Fallou lu baax a baax di nuyu sëñ Sidi Mbacke alxuraan borom jàmm nga borom Sikamba di nuyu Soxna May di nuyu sëñ Fallou Fall di nuyu Maam Cheikh Anta di nuyu sama xarit yi ma àndal muy Abou Ndiassé ak Pape Dieng maa ngi leen nuyu bu baax di leen nuyu yéen caméraman yi waaw di la siyaare di la jox sa wàccuwaay di wax yàlla nu yàlla defal jàmm ñu ngi baal ñëpp àq ci weeru tamxarit bi waaw di baal ñëpp yàlla nu borom boole jégal ñu teew ak ay at yu bare barke maam Sara Fall. ok comme ni ma ko waxee rek démb dañu seetaan benn combat mu doxoon ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux jombul ni seetaan nga boobu combat ñaari mbër yi ni ñu abordé combat bi ban gis-gis nga ci am. macha allah wax dëgg yàlla combat bu neex la waaw fi leen ñun ñu doon xaar daal foofu lañ fël te nag foogoon nañ ci lii du am mais comme ni la ko suñu borom dogalee rek Balla la ñuy félicité di encouragé Gris Bordeaux. non xaaral bañ pare non xaaral bañ pare dañoo commencé nee ko mu xaar bañ pare dañoo commencé kon ne. kan la waaw kon ne. comprendre waaw di félicité Balla Gaye di encouragé Gris Bordeaux di leen wax làmb ji lépp lu ñu ci soxla woon jox nañu ko. ki gagné yàlla na ko ndam li jik ki ñàkk tamit. ñaari mbëri daal démb maanaam xar kanam bi ñu wane yow da nga ci am mbetteel wala amoo ci benn mbetteel par rapport ak nit ñi li ñu doon wax bi ñu defee shooting bi suñu waaw ñu tëddee leen ay ndax. non parce que loolu mënul ñàkk gis nga sportif dafa am loo xamante ni yow yaa ko mën a wax mais moom mënu koo wax dañ koo jox xaalis jox moroomam xaalis fi ñuy préparé kenn fekkoo kon nit waroo xëy gis ñaari nit yu entraîné nga jël seen photo collage ko di ci def loo xamante ni n'importe quoi loolu soxlawuñ ko ñun làmb la ñuy def làmb nag foo la kaf ak ree waaye ku ci daan ruus comprendre kon nag ñi nga xamante ni dañuy gis koo xamante dafa jël ay millions def ko ci làmb yow amoo leen loo ci def sànniwoo ci lu rafet sànniwoo ci dara nga ñëw di jël ay xam nga ay trac di sànni te loolu yëpp santuñu ko du affaire u làmb quoi làmb ñoom ñaar la woon comprendre Balla Gaye xeex bu mu xeex c'est normal Gris xeex bu mu xeex c'est normal Gris amul lenn ba benn ñàkk fayda bu mu wane ba tax suñu borom xañ ko waaw benn ñàkk fayda Balla Gaye wanewul benn ñàkk fayda wala tamit benn njàmbaar ba suñu borom jox ko ndam yàlla moo ko jox yàlla moo xañ kii may kii ku ci nekk boo ko xamee noonu rek doo sonn parce que làmb la foo agré la mais ku daan rus li nga jàpp daal mooy Gris wane na fulla wane na fayda Gris amul lenn lu mu wane lu dul fulla ak fayda ak jom ak njàmbaar yàlla moo ko xañ ni nga ko nangul jarul beddi jarul def dara parce que sport la foo agré la quoi boo ci def loo xamante waroo ko def rek yow yaa ngi dugg ci beneen sujet quoi xam nga victoire xam défaite mbëri parfois mbër gën a ñàkk combat ñu ci bari yóbbu ko retraite ñu bari ñu ngi naan Gris dafa dem retraite pour la mënatul comme yenn commentaire rek non non waaw yow ban gis-gis nga ci am non loolu man wax dëgg yàlla képp ku koy wax man ànduma ak yow quoi waaw parce que Gris bi muy dugg ci làmb am na ñoo xam ne ñu bëri tàggoo leen am na ñoo xam ne ni waroon na jël retraite bu yàgg ba léegi ñu ci làmb ñoom bu ñu desee si làmb kon Gris Bordeaux fa la war a def Gris champion la ndaanaan la yàlla mi ko doon may moo ko xañ te li ko dal nii bu ko sañoon du ko dal comprendre nga kon nañuy def sport quoi te bàyyi di ci boole lu ci bokkul parce que loolu ñuy def bokk ci ku dugg ci làmb di faye ko xaalis nga bëgg koo génne làmb ci teguñu ko fenn Gris am na ñeneen ñu war a bëree ñu ngi ci làmb ci kon kooku boo ko bëgg a bàyyile làmb fu mu jëm lan la war a yokk moom Gris Bordeaux Gris na yokkaat ay entraînement am rek yokkaat ay entraînement am gën a fonk ñu mu àndal loolu kese la defaruwaat parce que làmb noonu la rek daan ak daan moo fi am ak match nii comme yàlla defoon na bee passé seen combat bi métti woon ba tax xam nga décision arbitrage la jeexee waaw tey mu demee nii
techniquement lan moo xañ Gris Bordeaux combat bi démb bu dul yàlla rek bu dul war a daanu rek techniquement yow sa jàngat pour yow lan non man moom sama jàngat amu ci man dama Non, jàpp ni si. yàlla moo xañ non mais tamit xam nga tamit mënuñu toog fii rek ni yàlla moo xañ mais dañuy jàngat combat bi erreur bi la mbër bi def ba daanu dafa sonn wala dañ ko bett ci jël non ñoom ñaar ñëpp a sonn c'est parce que xam nga lu tax 5 minutes yu njëkk bi arbitre bi ne prip kenn Dañoo joxe. teggiwul sa loxo dañoo joxe liñ am ba ñu amateur yi ñëpp kontaan Gris bu daanoon billaay kenn du ko xas bu ko yàlla mayoon ndam li ñuy wax ni yëpp duñ ko wax pour lan waruñu ko xas dañ ko war a encourager jàppale ko ñaanal ko yàlla mu ñëw mu amaat combat yàlla may ko ndam parce que si njabootu làmb la bokk buñ ko beddee rek bedd nañ mbër yëpp Balla Gaye aussi tamit li mu war a yokk moom it xam na ko li ko may ndam du jomam du njàmbaaram du dara yàlla moo ko suturaal parce que combat bu métti woon ci moom la Balla Gaye bu ko Gris Bordeaux daan woon moom moo gën a jekk ci retraite Balla bu ko Gris daan woon moom mooy gën a jekk ci retraite mais yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko nit ñi à chaque fois dañuy jël seen xel di ko delloo suñu borom te xam ni man mayew ma kii mayewul yàlla mooy maye yàlla mooy xañe moo xañ kii may kii ñu dem rek parce que làmb ngi suñu kanam mais moom Balla Gaye lan la war a yokk Balla non ne yokkaat ay entraînement am rek gën a par góorgóorlu rapport ak li koy xaar ndax ak li li koy nga xam xaar. ne ñaari combat mu ngi koy xaar muy Eumeu Sène ak Boy Niang waaw yee nag liggéey rek liggéey comme moom nee na moom bu jugee ci combat bi mbër dootu ko yeb effectivement parce que lu mu wane la quoi mais nag ñu ngi toog di xaar waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm rek may ko gudd fan ci combat yooyu mu jëm yàlla na ko ci yàlla defal ndam bu sedd guy parce que soloon ko wala non du ay affaire de lonko Solon ko la du ay nag affaire loolu dara mënu- non déglu ma wax la loolu mënoo koo justifier waxuma la ay affaire lonko ay affaire la ak jàmm yow bu ma la ñaanalee jàmm sama lonko waaye du su ma ñaan ñaanalee Boy Niang jàmm xanaa sama lonko la mais ndam nga ko ñaanal mais Balla Gaye laa la wax ci lépp lu mu dugg yàlla na ko ci yàlla defal ndam bu sedd guy muy Boy Niang muy Eumeu Sène ak ku mu mënti doon waaw ku mënti dajal ku mu mënti dajeel ku dul waa jàmm gën waaw wax day leer waaw bëggu ko muy bugguma ko ma yóbbu te yow da ngaa mën a yóbbu waate waaw ku dul waa jàmm gën yee ku dul waa jàmm gën kuy bëre ku dul bëre moom ku dul koo jàmm gën yàlla na ko yàlla may ndam ndeysaan waaw parce que nit la koo xamante ni man sa waay la daal waaw dafa am fu ma teg ma am parce fu que ma ko fii teg ñëpp am ay waay non sa waay la sax nag waaw te moom yàlla dafa def yàlla dafa ma ko nattoo mu nekk sama xarit nekk sama waay wax dëgg yéene ma jàmm di ma ko ñaanal ndeysaan chaque jour di du toog benn fan te xool ci li ma nekk macha allah comprendre te tamit nit amul lu ay mbokkam loolu tawfeex la man nag ku ma yëg ma yëg la ku la yëgul ku ma yëgul li Lirou Diane wax ku def dégg ku ma yëgul fula kan Lirou Diane moom loolu koy may ku def dégg mais dimanche lamb am na góor a soog Fils de Balla jamee kee tëgg ko combat bu neex première édition drapeau Serigne Cissé loo nga ne combat bu neex combat bu neex lan mooy neexal boobu combat waaw parce que Fils de Balla ñeme na ko waaw Gora Sock aussi ñeme na ko te ñoom ñaar am na fu ñu jóge woon ba tàqali ko waaw kap bi nag maa ngi gis ñu koy xëccoo kii naan ma xum kii naan maa xamum kab bi de ñu ngi koy xëccoo waaw léegi nag nañ bàyyi ba le 14 rek incha allah jamay ko tamit suñu frère la ñu ngi koy ñaanal aussi réussite totale lépp lu mu bëgg ci journée bi suñu borom defal ko ci kabe njortam kab bi daal na ñëw ñu xam ko ko moom waaw kap bi nañ daal war a fulaak fayda ñoom tamit waaw non am naa ci yaakaar gëm naa ni combat Gris Bordeaux Balla Gaye combat Gora Sock Fils de Balla tamit dina ci toxtal dina doon combat bu neex a neex a neex waaw moo xam nga ni kontaan na man mi maa ngi yow mooy loolu yàlla mënu boole boo bëggee ma bëgg boo jooyee ma jooy loo def ma def maa ngi lay ñaanal jàmm rek yal na ko yàlla mais ana soxna si mu ngi fi xam nga hôpital waaw kañ nga ma bay yabal ma dem ko non bàyyi ko ba ci kanam non maam na bàyyi ba ci kanam daal sama xarit boobu dinañ ko fi doon wax takkal mu takk 1 mois gars yi bàyyi ko àndatu ñoom moom 5 jours la ci teg mu faatu yàlla maara day taal man nag wax dëgg yàlla kenn du ma wax takkal ma takk waaw man maay xool ba mu neex ma tax darum yàkkamti de te ki may takk ak may xool da ko xool le yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan